mboolem njabootu Cheikh Abdoul Ahad gépp ak taalibeem yëpp kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ci saw tur ak saw sant di la jaajëfal di la ñaanal sa borom yàggal la te may la ak wér ba li seen waajur sembal lépp ñu àggale ko ci jàmm barke sëriñ bi ànd ak njaboot gépp muy doom yi ak sët yi man nag sama wax lu ci gudd ndax ñi ma wax daanaka ñi ko jiit wax nañ te sëriñ bi day ko wax ne kii waxtu waxee jëm ci moom rek bu ma tuddee man sama mbir day daal sotti man waaye li weer daal li nga xay moom la gën a bëgg ci àddina muy ak taalibe bi maa ngi ci soññi sama bopp te di ci soññi ak taalibe bi nag bu da koy misaal dañuy wax ne maanaam wurusu ngalam la wurusu ngalam nag ajuwul couleur moom saa soxlaa rek da ngay jël rek takk dem yeneen yi nag faaw nga dem ci tëgg mos couleur ko defar ko nga door ko mën a sol waaye ak taalibe moom waxtu wax soxlaa rek boo takkee mën a dem kon nag nan farlu lool ci ak taalibe bi jëmm jooju nag képp ku roy ci moom lu tuut fa ngay tàmbalee mooy ak taalibe nga tàmbalee moom muy Cheikh Abdoul Ahad moom loo mën di def rek ci taalibe nga tàmbalee ci moom boo ko dee roy leeru Touba loolu rek la soxla woon ndax maa ngi fàttali ko dër sam bëkk barga bi ko sëriñ Fall waxee dana fa ñëw kër ga gépp dañ ko lay ba mu set wécc ñu def ko ay jal yu mag ne nañ ko bàyyi noonu ba heure waxtu bu ne te suba lay ñëw rek ñu xëyit tasaare ko daa day xalaat ni bu bettee lay gi dootu mën a am kër gi gépp dañ ko defan ay jàll loolee képp koo xam ne képp fonk kooku buy ñëw si kër loolu sam xel du ci nekk safar da ngay bàyyi moom ñëw nga tàmbalee buubu nga defar rek waaye moom dañ ay tame nañ ko jàpp lay ko lépp def ko ay jàll yu mag noonu waxtu bu yegg see bun tasaare jàll yi rek mais dañ ko door lay tey jii kon ku mel noonu ko roy ci moom faaw nga góorgóorlu baax nun ñi nga xam ne nooy dongo yi te nekkoon ci kër gi kenn ku ne gisal nga sa bopp sa bët ci moom loo xam ne wóor na la ni boo ci jàppee du jar ngay roy ci kenn ci moom doo ngay yem kenn ku ne ci noonu gisal nga ko sa bopp kon loolu kenn fàtte ko daanaka jëruñu si dénk kenn ma di ci yedd kenn xanaa kay li ci des mooy ñoom ñi xaay ñoo di ay gone te war a toll ci ne ci daara ji mbaa ñu ne ci dongab daara nag dañuy wax nit bu bàyyee ndey bàyyi rakk bàyyi ay ndijaay bàyyi ay xarit bàyyi ñëpp jóg ngir lenn képp ba dee bu wutal ab xarit bu amee xarit nar na leneen ku bàyyi loolu lépp waratoo mën a daba ci kenn ku dul la tax a jóge rek man de at mi sëñ bi woorlu fii waxtu sëñ Cheikh nag mu fekk na sama tool ni man ne sëñ bi naan ne ku mënta boole tool yi ak woor na ko bàyyi dama ko ne boo dee nekk man duma bàyyi woor duma bàyyi tuuti mënumaa woor moom dawalee oto ba toll ak man bàcc taaw ñu wooma ma daw dikk su ko nuyu ko mun ma li ma digle loo ci wax man ko man ko ah lu mu doon mun ma ah damaa wax ne ku mënta bàyyi boole koor gi ak liggéey bi na nga bàyyi liggéey te woor man ko man bàyyi jógee ngeen ñëw fii woor indi moo woon de liggéey ma indi woon liggéey sëñ Tuubaa tax sax ma million boo ma ko tere ma dal ñibbi mu ne bàcc demal kii kenn mënu ko dara loolu da nga la ma tegal kon nag kàddu googee ku ko dégg xam ni
liggéey sëñ Tuubaa am doole la ndax sëñ laat ko ne xam ne fa ko jàmm yàlla toll waaye nag waxtu woo waxee ak moom jëm ci liggéey sëñ Tuubaa rek loo wax ma ànd ci ak yow moom kon nag yéen ñii di ay ndaw te toll ci nga xam yéen a ngi toll ci daara yi maa ngi leen dénk kenn ko ne ci yéen na soxla wala ko fa tax a dem rek bu mu soxla leneen bis bu ko amee la mu bëgg lépp dana ko am waaye am ko am ci daara képp ko la ko ëppale bu ngeen ñibbee moo lay yësle ku la ëppam ko am ci daara bis bu ngeen ñibbee moo lay yësle waaw mënta ànd loo am yemale ko ca rek waxtu boo ñibbee sa ñool bopp li nga bëgg danga ko mën a am moom waaw loolu moo wér moom daara kat kum tax a jóg da ngay bàyyi caaxaan fii daa nekkoon ci biir kër gi ak moom waxtu timis laa julli fii ak moom ba sëlmal ma ne ko kat man de Mbàkke fii damaa bëgg nga dimbali ma ren ji ma dem ci daara ji liggéey yi la ma ca mooy Basiir Jenn loolu mënatoo ko moom ma ne ko boo toogee ba ne ma fi indi mënatu ma ko kon ma ñibbi boo ma mayee ndigal daal danaa ko man moom man ma kon nag bu subaa ak jàmm bu may xëy ñu ànd dem mu yóbbaale la 5 heures laa xëy fii daal jawale tollaat ngay ngoox fekk tool man nangu machine am sëñ bi taal otoom ànd ak sëñ bi sa ñëw ba tollaat ngay mu wax ba taxaw woolu ko bu ñëw mën ko seetama ndax si jenn ci tool yi ba fu mu fi nekk mën ko moo nangu sans machine mu doo ko ne kon wol ma ko ñëw boo dikkee mun ma man de kama la nor na boole da nga ñëw dal ci toolam far man ko alhamdulilah kon mun ma kon moom laa la booleel te booba ñu bari jàpp na ni dem ci tool yi moom ak ku ba rey laa yemale waaye man booba li ma fas yéene lu may liggéey wàcc ñi bi njëriñ amu soxla leneen waaye rëccu ma ko nag ndax bi may def jëwriñ di fii la ànd ak man ci oto Cheikh Thiolé ñu dem ba ci àll ba mu wàcc ma topp ci moom mooy dem ba wéeru cegaraat ne Basiru Jenn man ko Mbàkke ma dama laa bëgg a def jëwriñ nga yeggale ko sa liggéey ndax jëwriñ kat baax na lool ndax jëwriñ ku ko def ñu boole nañ la mbooloo fekk boobu ñu ngi ànd ak benn docteur bu dëkk Njaaréem ji ñu naan ko wax problème ko wax ab docteur moom de mun ma léegi nag dama bëggan buy dem mu yóbbaale la ba Touba boo demee nga jàll lan sa bàyyi ndax sa rakk dañu wax dafa noppalu te dama bëgg nga dem jaale ji ko boo demee jaale ko boo dikkee ñu doo seet nuy def daal ma ñaana ma dem sama rakk ji moom bokkan ndey ak bàyyi boobu moo gaañu waaye mosuma ko tàggu sax wax ko ñun ñëpp kenn ko nekk ci noonu nag foofu da nga war a jaar ku bëgg dara rek faaw nga def dara moom mënta ñàkk waaw ku bëgg dara faaw nga def dara moom li ma ci wax rek tëliwul dara ci noonu lu manqué rek cun la waay do ci moom lu manqué rek cun la waay do ci moom kon nañu bokk góorgóorlu sax ci ak taalibe te dañu bëgg dara nag lu dul moom rek bu ñu ko defee lépp dana baax di noonu lépp ay baax kon daan fas yéen doon ay taalibe rek man de loolu doo nga lay santaane waaw leneen lu mu doon daal mën naa ko bàyyi ni ci moom am naa pas-pas la ma xamalan du ma ci jokk dara kenn mënu maa yokkal dara du bëgg jéem ma ko sax far aw ma soxla feneen foo ma fekk dañ ma faa yónni mbaa dara xew ma dem fa rek waaye bu dee lu may sàkk genn kër gi képp laa am ma gën a kër te yàlla xam na ko wallaahi naa sim yàlla xam na ko waaw pour mu gàtt nag kàddu gi ma mujj wax ci àddina képp ku wax ne kii bokk nga ci moom boo ko déglu sama xel war naa dal kër Sëñ Tuubaa gii laa ko fekk bi ma tàggu moom ànd ak am naa ku ma àndal sama bàyyi la ci man waaye daa bàyyi ba mu génn mu woot ma del ma ne mu ubbi del si waat sukk ci kanam mu daal ni ma tegaloo ma Basiiru Jenn man ko Mbàkke mu ne boo demee na nga dalal sama xel bu baax man foo ma nekk yéen laa fa nekkal lii laa mujj dégg ci kàddum ci àddina gisaatuma ko loolee nag nun ñii noo ko moom ma ko man
ndax yéen laa fa la néew ma yow laa fa nekk ne yéen laa fa nekkal kon nag ginnaaw noo bokk nekk na ngeen xam ne noonu la fa nekk la wax kenn ko ci kenn ci noonu kuy def lu mu gisul mbaa mu wax lu mu déggul amul ci nun ñii waaw kon nag kuy wax mbaa ngay def ba boo xam ne ngay def mbaa ngay xam ne ngay wax nam nu jiite woon fii nga xaay saa su na xëyee moo nu jox ndigal tey jii da ko gën a man waaw tey jii da ko gën a man waaw lii sëñ saa daa wax nag nit ki kat day ànd ak yéen di joxe ndigal di joxe di tere lu waaye def mu gis wax ko day am fa dafa àggale ko du mënatu ndax waxtu ba demee yow xam ne day mel kun uf ci mu néeg te di ko tere wax waaye lépp lu waay wax mi ko dégg te lu waay def mi koy gis waaye doo sañ a wax nag waaw waaye ñàkk sañ a wax googu téewul nag la mu bëgg a jëf ñoom mi ngi koy jëf moom waxtu bu ne daal noom xam ne moom mi ngi nuy teg bët leen bëgg xam ne ko lépp mën na ko waaye nag lépp mi ngi aju suñu pas-pas parce que suñu pas-pas nag ndax loolee ma wax ne ma kat jàpp waxtu boo jàkkaarloo sa sëñ jàpp ko jëmee sëñ Tuubaa mu mat sëkk ngay gis te boo ko jàppee morom dong ngay am moo ma ko wax ci làmmiñ ci kër gii la ma ko waxee woon waaw nam ko taw sax man ndax ma ne Basiiru man ko maaka ma ne mbaa jamono jën toll xam nga seet ab sëriñ kër waru ko def mun ko Mbàkke waaw man ma xamal lu tax man ko déedéet mun ma képp booy xëy suba di ko yër balaa ngoon jot nga jar gis lu jar bàyyi ko te bu dee sëb sëriñ boo ko bàyyi musibaam daane waaye nag jëmm ju mën a doon def boo ko jàppee jëmmi sëñ Tuubaa mat sotti mat sëkk lay doon waaye boo ko jàppee morom na ngay am loolu kon pas-pas mooy pas-pas bi rek nañ bàyyi fas yéene am ci pas-pas te jàpp ci li amoon rek daani allazi kafal xutuba ila biyuri sama